yaa ngi ci biir Noreyni TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës ko ci notification bi email tey partagé Noreyni TV leer gi jolli na.
di nuyu sous-préfet bu baax te di ko ndokkel te di leen won ne man maa ko jàpp xarit moom moo ko jàpp xarit déggante naa ak moom téléphone déggante naa ak moom téléphone mu ne ma damay ñëw mu ne ko damay ñëw ma wax ci suma làmmeñ mu wax ci làmmeñam ci barke Cheikh na Ahmed Tidiane Serif ci barke Cheikh na Ahmed Tidiane Serif sous-préfet bu Ngooj sous-préfet bu Ngooj bala muy mën a ñëw ci man bala muy mën a ñëw ci man naa dem ci bureau naa dem ci bureau léeg-léeg ñu déggante léeg-léeg ñu déggante mu ne dinaa ñëw mu ne dinaa ñëw loolu rek moo la kale woon loolu rek moo la kale woon man maa bëggoon a ñëw moom moo bëggoon a ñëw fekk si la jàppanteeg yow xarit xarit goo xam ne xarit goo xam ne day dem ba ci kanam Cheikh na Ahmed Tidiane Serif day dem ba ci kanam Cheikh na Ahmed Tidiane Serif loolu la bëgg di nuyu monsieur le maire di nuyu monsieur le maire Alaaji Ousseynou Diop gan ñi say gan lañ mu ne gan ñi say gan lañ commune bi yaa ko jiite loolu la yàlla def kenn mënu ci dara yàlla nañ ci yàgg yàgg gu ànd ak wér ak tal mbooleem ñi nga jiite yàlla nañ la déggal ñi nga jiite yàlla nañ leen bugg ci barke rasulillahi mu ne ndax ñi nga jiite suñ la bëggee sa liggéey dafay yomb ci ñoom yow it ñi nga jiite koo ci jël taf ko ci sa bopp mbiram dafay gën a baax kon loolu yàlla na la dal yaa ak mbooleem ñi nga àndal di nuyu nijaayam xaritam jaraaf ndaw meeru Xelkom biram muy kenn ci moom koo xam ne ngistal taxut fii la baayam dëkk ci kër gi garabu mango bi nekkoon fii maamam moo ko moomoon mosaan moomu ñuy wax noonu bu alsaan mosaan doomam wala sëtam di Amadou Diouf moom moo ko tudd moo ko jàngal kon jaraaf li muy def fii ci moom dafa xam ne baayam doon na ko def ci baayam mu jàllarbeku ëpp ko ay moyen bëgg ko lool te di ko dimbale te moom yàllaa ko bindee mu am lu mu jël ci sëriñam dafa mënta ñaan doomu aadama déedéet mu ne moom loxoom bii yàlla rek la ko
ko mën a tàllal ñaan ko gannaaw su ma tàllalee yàlla gannaaw su tàllalee yàlla loxo nag ñaan ko mu may ko du sonal kenn nijaay jaraaf mi amul lu mu ko defalul ci àddina waaye yal na yàlla yiir la yiir la malaanam sutura ci barke Seexu Tijaan Sërif di nuyu commandant di ko jaarale ci kim fi bàyyi muy ku baax lii mosu fee am commandant de doon na fi ñëw ñetti at a ngi nii passé commandant doon na ñëw waaye sous préfet fii géej na ca ba muy doog a tàmbali ku ñu doon wax sow te mu nekkoon gànjaay loola booba ak léegi ëpp na fukki at ak juróom à part loolu lu bokk ci gouvernement bi mosu koo ñëwal kon su ngeen ko ñëwalee dañ wax naan mosu faa am gan gala kon yal na yàlla dimbale leen di nuyu rakkam doomam Paa Ibu muy kenn ci moom bëgg ko lool nangul ko lool di ma dimbale lool di ko dimbale lool te bëggu la wax yal na yàlla defal la jàmm mu ne man lam yaskuri naasa laa yaskurillah ku dul sant nit ñi doo sant yàlla boo santee nit ñi boo santee yàlla te santoon nit ñi cant googu du jàll kon foog mu sant leen ndax li ngeen di def yàlla rek a tax ngeen di ko def di nuyu Souleymane Kane mu ne nijaay jaraaf nga seede ne Souleymane Kane mii seqoon nañ de waaye ku ko gën a gore gisut ko mu ne dafa toog ba mu oo ko ne ko am na lu ma yàlla jox seetal ay xale nga jox ma ko mu ne ko am naa ñaari xale mu ne ko yokkal mu jox ko ñeent mu jël leen fii ci dëkk bi ñu toogaat ba mu yàgg mu woowaat ko ne ko sa doom bu jigéen bi mati ana mu fan la ne mu ne ko mu ngi fi mu ne ko na ma jox CVM mu jox ko keroog ba mu ñibbee ca suba sa la ko oo mu nga bunkiling fa la nekk moo ko fa dugal ak yeneen daara ji amul lum ci deful kon su ko defee sant na leen yéen ñëpp di gërëm di nuyu xaritam rakkam muy alaaji Malick Diouf xam naa daf ma joxagul xaftaan daf ko joxagul xaftaan topp na ko ba sonn waaye soo waxee mu ne man suma xaftaan daf la jotul mu ne waaye boo waxee mu ne sama xaftaan jotul la waaye benn bés rek lay jóg ànd ak taalibe yi dem sikaral ko yëngal ko ndax xam na koo xam ne su ko laalee foog mu def dara muy maam Thierno Souleymane Ndaw ca Cakalaar nga xam ne lu fi takk moo ko taal suñ bàyyi ak suñ maam yi Thierno Souleymane Ndaw moo def ci ñoom suñ bàyyi def ci ñun moom ba mu ganee àddina Baye Amadou Diouf mii moo ko nettali ne maam Thierno moo taxaw ci buntu jàkka ji ne Amadou am na lu feeñ seen dëkk Baye Amadou mii moo ko wax ne ko waaye bu bés ba jotee demal nga tudd ko te tuddee ko yontu yàlla Muhammad ne ko te bés a ngi ñëw bul ko diir mbagg dana la raw ay doomam ma ngi fi di ko dégg maami kële moo ko wax te moom lañ ko tudde te mooy sëriñu kële kon su ko defee sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen li gërëm nag di gërëm ndaama koppati mooy Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye mu ne moom ba mu demee ci moom bayre la wuuti woon bayre wuy mu ne ko man may mbay doon numéro 2 dama bëgg nga dimbale ma am xorom li may wax nag di neex nit ñi mu ne ko gisaguma woykat bu màggat bu ñuy siyaare te yow sëriñ nga te tey laa la koy def ne ko mbaa xam nga ne Cheikh Ibra Fall la ko fi Serigne Touba fale woon suma maam xam naa ko
bagage yaa ngi fii ci kër gi. te bagage yaa ngi fii ci kër gi. tey laa la koy jox. tey laa la koy jox. téere. du téere. du saafara. mu ne ko noo koy defee. mu ne ko noo koy defee. xool la rek. mu ne ko xool la rek. nga fees dell. loo soxla ci yàlla. loo soxla ci yàlla. am ko. lu la coono bugg a may. lu la coono bugg a may. tegal. loo wax. yàlla def ko. samp naa la siin. samp naa la siin. toog fa. ku la mbaal ma dagg. ku la mbaal rek ma dagg ko. kooku mooy gàmmu si. te mu ngi ci yoon wi di ñëw. ñu ne ko mu ngi dugg si Kaolack. te bu yegsee. lu mu waxu doon. dootu ko mën a wax. waaye sant na leen bu baax a baax. di sant waa Morola yële yegsi léegi. te Ablaye Ciss jiite leen. di sant Baye Gora Bey mii. muy kilifa gu mag. ci xaadir yi. li ci des nag. sant mbooleem ñi fi teew. sant mbooleem ñi fi teew. di sant gune yi. di sant gune yi. daayira bi. taalibe yi. gërëm naa leen bu baax. gërëm naa leen bu baax. dama leen doon wax démb. lam leen doon wax démb. moom la leen di waxaat rek. Nijaay Jaraaf wax na ko de. Nijaay Jaraaf wax na ko de. képp ku xañ sa ñaari way jur. képp ku xañ sa ñaari way jur. teraanga. dikk bugguma koo defal. dikk bugguma koo defal. gërëmuma la ca loolu. képp ku xañ sa ñaari way jur. képp ku xañ sa ñaari way jur. cër. ñëw buggumaa jox cër. yaa ma téye. waaye man téyewuma la. mosuma leen a laaj dara. mosut ñoo laaj dara. ñun ñu ngi koy dégg nii. mosut ñoo laaj dara. waxee wut ko feneen. sëñ Modou. waxee wut ko feneen. mosut a laaj taalibe dara. ku ci dugg ci soxna. bala sa baay di def dara ma def. bala sa baay di def dara ma def. ñu ngi nii toog di dégg. laajul addiya. moo leen ëppale. laajul leen xam-xam. lim xam doy na ko. waaye lim bëgg daal. nañ fonk seen ñaari waajur. ba noppi. door a dikk. téye ko. sant na yàlla nag. ci ne. buñ bindee woon neneen. dana sonn. ndax moom gor la. te mënut a wax. waqeyaat. gis nga keroog bi mu demee ci procureur. da ko ne. ñett a ngi nii. duma la ko ñaan. ku violé. duma la ko ñaan mukk. ne la jéggal ko. ku sàcc. duma la ko ñaan. kuy naan sangara. duma la ko ñaan. kuñ jàpp ci yamba. duma la ko ñaan. yàlla sang na ko sutura. jom xel gii. ku fi jaay cigarette. benn paquet. danga ko jaay weer. te du jeex. loolu yàlla dimbale na ko ci. benn tuxkat ne ko fi. wala su fi nekkee it. moom xamu ko. xëy na muy nëbb. waaye mbooloo mi nga gis nii. yàlla boole kook ñoom. amul ci kenn kuy tux. su ko defee kon. ngeen góorgóorlu bu baax. doomu aadama. ñetti cër rek la am. ñetti cër yooyu. bu ci tardé. nga am problème. os. ñetti os la. ñetti tànk rek la. bu fekkee ne ñaari tànk la. bu fekkee ñaari tànk la. boo tegee cin li. mu daanu. bu fekkee ne da nga jël benn bi. bu fekkee da nga jël benn bi. mu këpp. ñetti os yi kan ak kan la. sa ndey. sa baay. sa sëriñ. munoo dem mukk. te fonkoo sa ñaari way jur. waaye munoo dem mukk. te amuloo wéeruwaay. ndax suñ la ba maxee rek nga daanu. su ko defee kon. nañ wuti wasila. jàpp ca. nañ maandu nag ci diggante sëriñ yi. gis nga fi ñu toll nii. lii yëpp ay kilifa diine la. waaye kenn ku ne. xam nga sa garaati morom. kon ñun kenn du critiquer sa morom. kon kenn du critiquer sa morom. naka ngay def nag xamoo dara. naka ngay defee nag xamoo dara. sa sëriñ. nga bugg koo yëkkati. bugg a suufeel sëriñu jàmbur. loolu mënut a neex. mënut a neex de. nañ génn ci diggante sëriñ si. nañ génn ci diggante sëriñ si. sëriñ si yi tamit. nañ wax nit ñi dëgg. bañ leen a woon seen bopp. réew mi yàqu na. te li ko gën a yàq yëpp. mooy xëcc nit ñi. ci sa bopp. bañ leen a wax dëgg. tant bii. ñaar fukki at. ak juróom-ñaar. daf leen ne. du ko mos a tuddee kenn. suma tant bii. mu ne tantam bii. sëñ Modou. doo mos a dégg ne. sëñ Modou Ndiaye tantam ba. gàmmoom ga ren. diw la ko tuddee. du ko def mukk. ñemewul ko. su ko defee lu muy wax sëriñam. tant bi yontu yàlla Muhammad laa ko tuddee. tant bi yontu yàlla Muhammad la ko tuddee. kan la ko war a darajaale. du ko def. du ko def de. du ko def tey. du ko def ëllëg. uutewul ko xaalis. mosut a bind lettre. mu jëm ci gouvernement bi.
pour bëgg ñu dimbale ma ci li muy defal yonent bi li mu am laay def fu mu yem ma xam ne ren fii la yem du tere nag su ngeen ko joxe mu jël waaye du tax mukk mu fëgg benn bunt di ci ñaan yàlla yàllaa ko ci xiir mu koy def su demee ba télé day xam ne télé na lii mënatumaa dem ay doomam buñ mënee dem suñ ko mënul ñu bàyyi mu ne góor gii ngeen gis nii ci poto lampe bi Fass Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif foofu lañ fasante kóllëre mu dëkk ca Tamba ñëw na fi ñetti yoon ci taalibe Cheikh Samasi yi la bokk ñoo bokkoon benn hôtel seen néeg yi janoo suñ xëyee dem ci Cheikh keroog bañ njëkkee dem ba ñuy julli daf ko nekk nag Cheikh man óoluwuma dem taxaw ca kanamam man daal fii ci gannaawam nii laa óoloo taxaw julli su may wasifa it su ma demee toog jàkkaarloog Cheikh moom lay gën a ñeme moom it mu neex a digal boobu bi ñuy ñibbisi ci poto biñ toog bu julli jotee fa la ñuy jullee bu wasifa jotee it fa muy toog jàkkaarloog Cheikh fa la ñuy toog ba ñibbisee mu ñëw 24 décembre toogaat ba mu yàgg mu jëlaat oto ñëw toogaat ba mu yàgg mu ne dafa war a ñibbi waaye mën da dem mukk te xaarul gàmmu gi su ko defee kon sant nañ bu baax a baax di gërëm kooku di ñëw noonu responsable politique la muy Mbaye Sarr yéen ñëpp daal yal na leen yàlla jàppale kenn ku ci ne am na loo bëgg ci gox bi te bëggoo lu wàññi gox bi lu dul lu ko yokk kale yéeg si sànq Ousmane Ndiaye la mu dëkk ca Jañel xam na chef de village yi am na ñu ko ci war a xam ndax xam na ne jiite na ci lu bëree bëri yaakaar na ne département bi bëri na ci chef de village yoo xam ne moom moo leen jiite mu dëkk ca Jañel di baayam di xaritam ànd ak mbokku taalibeem Waly Sylla su ko defee kon comme jël nañ seen temps ñu ngi jégalu bu baax Pape Sa si sa siyaare bi yal na ko yàlla gërëm ci barke Rasulillahi barke Seexu Tijaan mu ne su la ñaanalee mu nangu mu ne Alaaji Aliou Ndiaye moo waxoon Alaaji Omar Ndaw ne ko man la yaa rafet baatin yow defar nga sax waasin jam nga leen bali baatin sox jibul cawuñ jaasi fab mbañik booleeg saasi am nga mantoo moom suuf si kon su la tuddee saasi Alaaji Aliou Ndiaye wax ko Alaaji Omar Ndaw boobu moom juddoogul muy raam ba daanu ci kanam sëñ Mansour tuddee la saasi saas rek ngay mën a doon yal na yàlla musal la ci cat musal la ci làmmeñ musal la ci pexeb noonu Giran Njaay xaritam la taawam la de waaye xaritam la nag musu koo def lu ko naqari déggal ko lool bëggul lu ko neex yal na yàlla dimbale la mooy taawam bi nekk Sibassor Alaaji Njaay mii ngeen gis sëriñ daara boobu moo yore daara ji yaayam nga dëkk ba jurub fa la yaayam dëkk tey xale yi fi ñu toll nii mun naa wax ne lu dem ci fukki xale ak juróom daanaka wàcc nañ alxuraan ku la ci téyel jawharatul kamal nga jommi ci yàlla loolu la def ci xale yi sa daayira bi sant na ci bu baax a baax mu ngi gàmmo mu ngi def ngénteli ndax samedi bii tey bu delsee dafay gàmm tuddee ko gàmmowaat ki doon wax sànq dimanche muy taawam suba am na siyaare boo xam ne sëñ Mansour moo ko wax ne ko defal ko sa baay su ko defee kon sous-préfet sant nañ bu baax a baax mu ne moom nag téye na la te moom da nga xam ne téye na la mu ne billaahi wallaahi tallaahi feek nga fiy jóge ko ku la mbaal dina wax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu dagg tànkam yi te nga des fi
loolu xam nañ ko. loolu moom xam nañ ko. te xam nañ ni ñu koy defee. yal na yàlla defal la jàmm. xaritam bële. borom koppati bu weex bële. mu nga bàyyee ko ba Belgique. dégg ko rek. mu neex ko. ñu waxante téléphone. keroog ba njëkkee waxante téléphone ñoom ñaar. dafay wax. di wax. boo mel ni jigéen. ci téléphone bi. boobu mu ngi këram gi si ba sor. dafa mujjee def téléphone bi mais libre. soxna si ne ko waaw kii lu muy wax lii. mu ne ko xolam moo fees ci yàlla. xolam ndongo bu sooyee. ñàkkam di roogaat. bu toogee ak sëriñam. mel ni niw bu ñuy laat. mu ne ma damaa ñëw rek Sénégal. mu ne ko ren dama ñëw Sénégal. dama bëgg su ma yegsee. te dama bëgg su ma yegsee. bu may wàcc aéroport rek. bu may wàcc aéroport. ñëw sa kër. ñëw sa kër. door a dem suma kër. door a dem suma kër. mu ne ko duma ko nangu mukk. mu ne ko duma ko nangu mukk. ma xaar si la aéroport. ma xaar si la aéroport. ñu ànd dem sa kër. ñu ànd dem sa kër. ma door a wéññeeku si. ma door a wéññeeku si. waaw kon mooy Babacar boobu. mooy Babacar moomu. ñu ngi sant yàlla bu baax. ñu ngi sant yàlla bu baax. di julli ci yonent bi. di julli ci yonent bi. di gërëm Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye. di gërëm Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye. ibnu Alaaji Aliou Ndiaye. ku mu tuddul. yaa njëkk a nekk ci xolam bi. te gàmmu gi commencé gul. dañ doon def cérémonie rek. dañ doon def cérémonie rek. di wax ak borom dëkk bi. di wax ak borom dëkk bi. mooy maire commune bi. wax dëgg ak yàlla. wax dëgg ak yàlla. bi nga tàmbalee ak léegi. yàggul. waaye soppi nga fi lu bëri. lu bëree bëri. soppi nga ko fi. dëkk bii. lu mu bon. mun naa wax ne. war naa mot juróom-ñaari nit. war naa mot juróom-ñaari nit. wala juróom-ñetti nit. ñoo xam ne. saa yuñ xëyee. dem liggéey. te yaa leen fa dugal. te loolu lu mel noonu. moo taxoon ñu téye la. politique. yeggul alaaxira. fii la yem. lu la ci raw fii. ëllëg. yaag sa borom lay doon. kon li ngay def. yal na yàlla yokk kattan. yàlla yokk mën-mën bi. ndax gox bi ñëpp li nga fi jël bëri na de. yal na yàlla dimbale la. su ko defee kon Souleymane sant nañ bu baax. bàyyi bu kontaan nañ. xanaa ñu ñaan rek. dem yegg ca kër ga. comme ni ko sous-préfet waxee léegi. comme ni ko sous-préfet waxee léegi. Souleymane Kane comme dencoon naa fa sëb. Souleymane Kane comme dencoon na fa ñebbe.